waye fekk fi nga sax frère pasteur bu mag bi sidi ndaw domi ngor sidi ngor kepp taxaw xamni domi ngor la ñepp kenn monsieur abdallah tal kenn di nuyu mbolam mi yépp di sant ñepp di gërëm ñepp di jital ci nuyo bi suñu délégué de quartier mboro 8 mi nga xamné mom moñu dalanté ci fi ñu nekk may nuyu suñu kilifa diiné yi di ci jital imam mi nga xamanté né mom mo joxé ñaan légui di nuyu suñu kilifa yu bax yi ñom señ may sék doyé dabu suma limay ñoo ñu mel na né lin na ñi fi téw ñepp ci kilifa am mbékté bu baax ci dajé tay wala di ubi foire bi nga xamanté né mom moy première édition bu ñuy def fi ci mboro jaglél ko nak xaru rasi waye tam yemul ci xaru rasi ndax ko dugg ci gi dang fi gis yenen xéet lu melni ay pitax lu melni ay ginar lu melni ay lepp ba ci ay xaj lolu donc muy lo xamné initiative bu rafet la ñi indi ko tay gi ci mboro waye li ku ko sañé def dafa am lu nekk sa ginaaw jappalé la mé la doolé mé la fit ndax première édition taro ni ñepp xam nañu né amna lu nekk ci ginaaw kon lolu bu amé dina féliciter bu baax sante bu baax gëreum bu baax président Saliou Ndiaye mi nga xamantene xalé la ci ay at wayé fess na del ci fulle ci fayda ci personnalité ak ci mëna jité wayé lolu tam bu fekkenté né amna ko c'est parce que frèram xaritam sidi ndaw mu ngi ci wétam sidi gatché ngalama sa taxaway rafet na contane nañu bu baax taxaway bi nga xamanté ni taxaw nga ko té amna lu bari lo xamné mairie mboro la war wayé bu fekkenté né defal nañu ko yoon lañu taxaw ci devant say mbokk devant say xarit sante la gëreum la ci taxaway bi nga xamanté ni def nga ko ñoo ngi wax né élevage bi élevage bi am solo la ndax xamna ni tay ji bari na ay xalé yo xamne suñu amul won liggéey am nañu liggéey ci li bari na ño xamne tay bu doon dañu ndol tay ji mën nañu wax ne am nañu kom kom ci li waye tam li da fay assurer autosuffisance alimentaire bi nga xamne ñu dal ñiko soxla ci yapp donc yoyé yépp nek ay mbir yo xamne suñu jëlon ñett yi rek doyna sekk pour ñu xam lan moy ndëriñu élevage surtout ci race bi nga xamanté ni mom ngeen yoon waye lima gëna marqué moy solidarité bi nga xamné amna entre éleveurs yi nit ñi souvent bu ñuy liggéey ci lu melni si sante day am seen biir waye lolu dalul éleveurs yi dama gis biir mboro nit ñi dañoo ñëw ak ciawarté labanté biir échangeanté jappalanté ku yor benn bëgg na say morom ay moromam am yi ci dess lolu nak muy lima rafetlu muy esprit de solidarité ba len ci encourager di len ci féliciter bu baax ma ngi féliciter nak bu baax ñi nga xamné participer nañu yépp Saliou Ndiaye sart mom lañu jital waye tam bu amul won équipe bu soudé wu nek ci ginaawam dara du dox lolu bu amé tay ji mën nañu wax Sénégal gëpp fi téw Sénégal gëpp fi téw ma ngi wax né sama natango ali ndoy bi nga xamné dafa joggé kaya dafa né li moko fi indi waye nak mom liñu bolé dafa bari muy sama natango nek kayar waye liñu tok duñu dégënté bari wul ndax suñu gis gis dafa nuru dafa nuru dañu bokk lu bari fa am lu bari luñu bolé ba taxna sa suñé dinañu diiso ci mbir tay wa kërëm ngi fi tay wa noto ñu ngi fi wa tiwawo la ngi fi wa ciéssa ngi fi wa mexé ngi fi donc mën nañu wax né Sénégal képp fi nek ñoo ñe ñepp donc ñu leen di souhaiter la bienvenue di leen gërëm ci seen téwaay di leen wax né gis ngeen foire bi nu mu taro ren am na yaakaar né bu déwéné lay gëna taru té dañ ñu ci japp suñu kamtulay katan di wax né ñun mairie mboro ñu ngi ci ginaaw association bi lepp lo xamné yaakaar nañu né ñu mo suñu waref la paré nañu ko jappalé len pour ñu réussir cette mission ma ngi len di sante ma ngi len di gërëm assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum wa rahmatullah wa alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin dañuy sante sunu borom bu baakha baakha baax buñ sante sunu borom julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam
bala ma yëkëti ben kaddu dama bëggoon assistance bi ak ñi fi dajé ñëpp ñu taccu bureau bi nga xamné ñone sama ginaaw ba li mëna nek ndax nanguma tok sax ci président bi dama ni ci wétu bureau bi lay taxaw taxaw ak ñom nele ndax da am lu ko waral ñewal jité ñu dafa neex té ñom loolu lañ doxale ak man dimanche la fi mujjoon dem liggéey xel mi yépp nek mboro xel mi yépp nek ci foire bi mercredi matin jotna lu mat 20 appels ci ay mak yu nek mboro kenn ku ne nan mo saliw tante biñu gis mboro ñen ñi ne ma 63 lañ fi ñewoon ñi ne ma 57 ñun ñu mus ñoo gis tante bu mel nonu kon loolu bu amé te président neeku fi kon équipe bi nek ci ginaaw and ak président munuma wakati ben cadeau te santuma len geureum len ndax yalla ak ñom motax li meuna nek mais aussi dañ ñi peccum lire bu nexé ndey jaatax muy sama grand frère gi sama doomu ndey ndax dembul won keur ci ñom sidi ndaw aladji ndjay ang fay doxantu keur aladji ndjay abdou ndaw ang fay doxantu kon tay ji li bu amé aussi mag ña fañ né sen xol sédna ñi fi dess yalna yalla gëna dakkal sen taxaway mais sen xol sédna ci li nga xamni wané né ni mboro ben bop la tekel mënu ko xar ñaar mag ña ñom défé na ni mënu ñu leena fay kon dañuy sante di gëreum bu baaxa baaxa baax loolu mo doon kaddu yu ñëk bu kaddu yoyu wesso ñu yëkëti ay kaddu jëmele ko ki nga xamni tay ji moy suñu mag di Abdoulaye Tall yalla def ñu denk ko dekk bi ndax borom dekk bi mom yag nañ ko wax mais kuñ musa wax borom dekk bi dem nga bayiko fi keneen jël dekk bi kon nak monsieur Abdoulaye Tall yow mi nga xamni mo lañ denk dekk bi ma ngi lay ñaanal katan dila ñaanal gudd fan dila ñaanal wër ba li nga am ci mbeubat ci mboro yalla na la sunu borom may nga yeggal ko ci sa sago yeggal ko ak équipe bi nga andal ba nga xamni tout seul ce tour dañ ko bind ci tarikh mboro yalla man nako yalla nako def ci sayyidna mohammed mi nga xamni mom rek lañu yakar donc monsieur le maire sante nañ la geureum na la damay wiñé ko ci lolu sa mbokk maire Aline Ndoye sante nañ la geureum na la ñew la ñaar yoon ka yar yalla def ni gisse wuñ mais biñ la gisse fi sun xol dafa sedd ndax li rek moy senegal sa mbokk xewle ngay bayyi sa yité ñew and ak mom monsieur le maire ñi lay nuyu di la sante di la geureum di nuyu éleveur yi nga xamné dañ fé nek te yor baat buma limé dina djoum mais nak damay jël lepp jox ko sama ndiyay jox ko sama papa président Samir mu jallalé mako ci touru éleveur yépp di wax président Samir nuyu ñu président Aboukane gis na taxawayam japp na ci bis bi bam taru kon momit ñing koy sante diko gëreum bu baaxa baaxa baax président Lamine Diop munuma la bañe tuddu ndax yaak sama baye Mbaye Ndiaye la won yaay sama baye Aladji Ndiaye la won donc tay ji bu Sidi Ndaw xawé nga dag sey yité ñew tok ni ci wétam président Lamine yalla na yalla gëna guddal fan wi yalla gën la jappalé ya xam li nga bëgg yalla na suñu borom may nga yéggal ko ci sa sago sant nañ la gëreum nañ la ma wuy ñeko ci loolu may nuyu président Khadim Fall Khadim bu may wax ci mom sama xol day toy ndax daño mbeubat première édition dem tok ak mom mun ma saliw man membre la ci association mboro ma organiser te da ko jëmmal ndax dafa dag yi tém yépp biñi def concours yi xaarim fi lay nek ba 2h du matin di centraliser les données accompagner jury national bi kon président Khadim yow ak sa délégation sant nañ la gëreum nañ la tay ji li bu taro yalla xamna ni sa xel mi ngi ci sa doole mi ngi ci sa poste mi ngi ci président Khadim merci beaucoup ñi lay sante di la gëreum nga jallale suñu nuyo aussi ci parrain yépp di sante di gëreum sama ndiyay jang na jité di président éleveur yi jugé ngay mexé bis bi mardi ci guddi la ñew and ak délégation bu reuy and ak éleveur yi jugé ngay yépp momit makoy nuyu diko sante président Khadim di président éleveur pire
bi yeuf ya amé non la def and ak délégation bu reuy ñew fi téwé ko indi exposé donc lolu lu sant lu ñu leen sant la président Ousmane Diop bu mbour dañu dem mune amna 96 barrières man ko niñu def mune auto rek la leen laaj bo leen ko indi auto man sa na fexé niñ ko yabé indi ko mu jappé ci nonu aussi ñew taral bis bi donc président éleveur yépp xel mo matul kuma tuddul rek mang koy djéglu mais jappal ñi président buma tudd yobalé na ñëpp seen taxaway rafet na yeena tax ñu ñëmé yeena ñu ci jitu mais bi ngeen jito lëndamulul leen té li ñi def ni jaamu yalla la té ñaar dong mo ñu findi liggéey jaamu yalla liggéey ñu bolé tay ji té liggéey bobu moy motali suñu jaamu yalla kon ku liggéeyul sa jaamu yalla munta moti kon nak dañuy sante ñëpp di gëreem ñëpp ci loolu damay ñew aussi wax ci yenen personnalité wuyen yenen parrain yi nga xamni jappalé nañu ci liñuy def ni waxna ko sama mak Sidi Ndaw Burkina bay dañ nan ginar bu bëggé waxtu wone mu sante cour ak gën du dootul tal for ndax loolu lay dëkke ndax heure bok lekké cour ak gën la motax Sidi du mako sante dama koy ñaanal mom mo xam lim bëgg yalla nako sunu borom wan lola ci barke wasilam ci barke sunu mag ñu bax ñi ci barke yi nga xamni ñepp lañu am senegal Sidi Ndaw jerejeuf Seri Ndaw jerejeuf yalla na yalla sam dafa la tawfiq taysir ci sa barke wasila may sante bu baakha baakha baax ndax kaddi muunta baña ñak sante ndax dañuy sante len ma doli len ku santul nit do sante sunu borom té li ñu fi dajalé tay bu soté rek ay nit tax motax buma guddalé ngeen djéggal mako mais mënuma baña sante di sante LDD muy Lamane Diop jité momit tay ji bash baangi né ci ginnaw luñu soxlo buñ ko ko waxé taxaw na ci japp bo bis bi mëna soti di sante momit Adja Mbacké jité ci parrain yi la bok def na fi liggéey bu am solo di sante monsieur le maire Malick Diop tay sonorisation bi bagn ko beugé téggu ci bat dani lan mboro bu soxla mboro di sama yité kon sama yité mo soxla dal di bayyi leppam ñew taxaw def li Malick Diop aussi merci beaucoup di sante di gëreum aussi di yenen parrain yépp di len wax rek yalla len yalla fay yalla mussel len setané bu goor bu jigen yalla taxawu len ba li ngeen bëgga gis yalla nak suñu borom wan ngeen gis ko te ngiss ko sen téyu bakkan di sante entreprise yi nga xamni ño fi nek di def ben plaidoyer monsieur le maire fi ci mboro ICS man dama judd fekko fi mu wara japp ci développement commune mboro événement bu am ni toll ni ñu def suñu délégation dem ba ICS jox leen suñu lettre on est resté sans suite neexul ci xol monsieur le maire doon suñu porte-parole ci ICS contant lañu ci ñom ndax li ñoko warona jël sponsoriser ko défar lepp ndax ñakul ni amna tolof tolof ñuy dund ci mboro ICS moñu ko tek amna fi ay banex ICS ci la juggé kon li bu ñëwé tay ICS waron na xar tank tubéem ñew téwé ko lolu mom luñu metti la te dinañ ko wax fi GCO ko gëna sori fuf biñ fa démé indi nañu gis nañ seen enveloppe kon ICS vraiment content ñu ci ñom benen beet mi sante sama cousin muy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu bi yefi amé biñ démé tok waxtaan ak mom dafa yëkëti enveloppe bu am solo jox ko président Lamine Diakhaté monsieur le maire Lamine Diakhaté ni man ma leen jappelé li en tant que doomu mboro ndax mboro rek la bëgg mboro rek lay dund donc momit mënu ñoo baña yëkëti cadeau te santu ñuko buma bolé sante yoy yëpp di jéggalu ci képp ko xamni jaruma sa tour mais amna ko xamni mo tuddu won touram defé na ni yëfi dina yaqku muy Aziz Seck yalla xamna ni biñ ko waxé dañu bëgg def li fekk ma nek Dakar ñu def délégation dem ci mom mu défa ñu facture pro forma biñ défalé parti forma yu ëpp na 5 millions ñu daal di koy joxé ma né ah affaire yi nar na ciul dé ma daal di wacc dem dem kër Aziz Seck fekk muy añ mu ma togal xaar ñu añ ba paré ñu togo taan man ko Aziz li lañ bëgg def xam nga box yu melni ñukoy jaay 25000 bobu utu ñu ci xaaliss promotion mboro lañ doon ut ma expliquer ko waxtaan ak mom mënuma président Saliw 200000 la lay laaj yu mënta ñak
parce que lan la amna bagage yo xamni neew fi te auto koy jeli te auto bob mom moko dama koy louer la jatuma deureum ba tay ji ni li soté te xolal bas bi yep moko clôturer yenen ki a part chapiteau bi Aziz moko fi def te boba ak legui aussi heure bu xeye mi ngi fi président ndax dara manquewul donc papa am bu togué ni ngi li sante di geureum di ñaanal Aziz yalla nako sunu borom lafal ciat mo xam fim tek beutam yalla nako sunu borom wan Aziz Seck merci beaucoup au nom de l'association ben bi monsieur le maire nak ci yow la koy jëmé wax nañ ko élevage facteur de développement la élevage solidarité la élevage day contribuer ci éducation suñu dom tay ji nga yar ak jur nga yew ko sa dom yëkëti mu dégg mu mbé mu jokk yëkëti ndox jox ko am nga lo jangal sa dom boko xamé boko xamul té loolu la élevage di def ci ñun mboro amna ay fruit mi ngi ni mais mboro amna ay xar té loolu défé na ni ben loxo du taccu ben loxo du takku tubey ñaari loxo ñokay def té buñ andé liggéey défé na loolu war nañ ko mëna def donc ma ngi sante ñëpp di gëreum di jéggulu ci guddal bi di sante mention spéciale suñu bay mbay ndjay mboro ku tuddu élevage tuddo ko défé na ni tay dañ leen la joxagn bay mbay ndjay mboro ñukoy sante diko gëreum yalla def aussi mu ñew compétir fekk fi xalé yi bacc baccel leen waaw mbay ndjay mboro wanane ni mag ñi amna galagn bo xamni joxé wuñ ko amna clé buñ denc ndax fi li fi dajé lepp bay mbay ndjay ñew yëngël fi dawr xalé yi ba paré nopi nak tok ci sen bir bay mbay ndjay ñong lay nuyu di la ziar di la jox sa waccay di nan la yalla nga dund témer at yalla nga sut mam abdou yassine ay fan yalla nga dund ba li nga bëgg gis lepp ci sa njabon nga gis ko ci barke sayyidna mohammed ma ngi sante ñepp ma ngi gëreem ñepp merci beaucoup électricien bi mënu mako baña remercier aussi lepp fi la tok 2h du matin la fi jugge tank ñibi wuñu dem jury national bi biñu woy président aboukane dafa ni mettu ñu en relation ak fay fay mu and ak équipe bo xamni kenn ki joggé kaolax kenn ki joggé saint louis ak ñaar ñu joggé dakar ñu ñoo jappalé ñu ci liggéey bi ba li lepp mëna sotti donc ngopamu serigne saliw dafa dégg ni mboro day élevage rek mu jog dag leppam musta laaj pass lepp luñ fi def depuis préparation chaque matin day couvrir duggal ko ci réseaux sociaux yépp mané ko ci serigne bi mu ni laajuma connexion laajuma dara man dama bëgg mboro mun ma yalla def nako mu bëgg mboro boba ak légui mi ngi fi juggé wu fi japp lañu ci liggéey bi ngopa yalla la yalla sam yalla taxawula ci barke sayyidna mohammed donc ma ngi nuy ñëpp di gëreem ñëpp buma juumé ci cadeau yi ma ngi koy jéggulu mais lima bëggona wax lepp xeyna jotgé ko matéwul xel mi matéwuko katan gi matéwuko ak lepp matéwuko mais nak yalla xamna li ne ci xol yi yalla na yalla defal suñu mbir defal seen mbir yalla sam len sam suñu njabot ba kenn ku ne li nga bëgg suñu borom defal lako merci beaucoup monsieur le maire ñi ngi gëreem ñëpp jëre ngeen jëf bismillahir rahmanir rahim ñi ngi nuyu mbokk yi fi dajé yépp kenn ku nekk ci sa tour de sante di ci jital kilifa diine yi fi nekk imam yi ak serigne daara yi fi dajé di len deggul aussi ci togaay bi parce que xëñna togaay bi metti na yëmu yu ngi bari na ci nitu diina xëñna ñu ngeen di déranger mais ñu ngi len koy deggul bu baaxa baaxa baax xamne xumbu de taxul événement bi mo di démé jamm lañuy def mo tax fokk mu and ak yëf aduna donc ñu ngi len di sante ci sen tayway di len sante sen patience di nuyu wala mort fenda représentant ministère de l'élevage di fi nek di ci tek ki nga xamne moy borom dekk bi parce que dekk boko ñewé da ngay nuyu ki nga xamne mom lañu jital jëk dekk bi tek ko ci loxo muy monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la ziar di la gëreum té di la ñaanal yalla met diyan biñ la yam vraiment yalla may la katan may la wër may la clairvoyance boko doxalé ba def ci mboro lu fi kenn mësu def di nuyu également le maire de Kayar momit ñu koy defal les mêmes vœux diko ñaanal yalla sam ko yalla guddal fanam yalla may ko ndam ci yëngu yi di nuyu mbokk éleveur yëpp di nuyu wa mboro man nak dama bok ñi nga xam mënuma dugg mboro di nuyo te ñeekelu ñeekewuma ci élage ndjay ak mbay ndjay mboro parce que mboro dafa am lu mu def ci élevage sénégal mboro dafa am ki ñi nga xamne ño fi nekkon demb xëñ jitt won ci élevage xam nañu ban rôle la mboro joué ci élevage sénégal ganaw thiès mboro mën nañ wax né thiès ak mboro ño nekkon les fournisseurs de dakar laadum bu ñi tudd dakar tay ak 80% thiès ak mboro la joggé
té buñu fi daan ñew éleveur yi gënon mag ci mboro tay élage ndjay la won ak mbay ndjay mag ñi nek dakar du man sor mboy du man du aboukan du lo du kenen ko xamne daawu ñëf samedi bu jot ñu ñew mboro bu ur ci ay xar té buñu ñëwé ñombal ñuko man day andu ko xawma kan mais man rank lañ ma def doom lañ ma def jarbat lañ ma def motax luma mësa bëgg mborom mu yombuma ba tay damay netali ne amna mboté bu mu mësa am nit ñi diko wax parce que aboukane bi mu gisé xar bi waxul bama ñibbi mu ñew sama kër ne ma sa mboté bi mu gisé sama ram daf doon taw ba mënu mako xol wa dang koy mbargu fal yalla nako yalla yërëm ñew sama kër gis ko ne ma ñaar fukk at ak juroom ngi ne may élevé musuma gis mboté mu melni té pourtant juddulumako dama wacc ñu ne ma amna mboté bu juddu keur Alhaji Ndjay biko yaaji juré ñaari fan mënul taxaw ma ñew nako dama ko bëgg mu bolé ko ak yaaji jox ma ma yobbu ko Dakar mu yéem wa Dakar yépp pour dire que teranga yag na suñu digënta ak ñom ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen ñaanal Yalla may leen wër Yalla guddal seen fan Yalla dëggal seen taxaway suma jëlé kaddu nak dafa fekk ne Sidi Ndaw dafa nekk kenn ci man di sama rak di sama xarit di sama jarbat ndax yaay moma ne legui sidi dotul sa rak sa jarbat la wante rak gi mo jitt mo gëna deugar xarito gi mo jitt mo gëna deugar fep fuñu dajé Sidi Ndaw du fa am kaddu suma téwé té ciir rek la parce que ni ku nekk su ko yalla defalé teranga bo la joxé ciir rek baxa tax ndax lamuy def man nako xel ma nga am am nako taxaway bo meuna taxaw taxaw nako bo ñeeko na la yaa sama gilo fu ngeen dajje mu wacce bopam ci suuf koku mënu lo fo fay ma ngi koy ñaan yalla guddal fanam amin nit dañu ne lu mu lay wax bur nga xam deugul ci mom da koy wax ci biir mbokam te dañu fe ñew di maye ci soxna ci kër gi ma duggu fekk ko ci salle bi fekk ko ak ñepp ñu tok ci biir mboro ci ay mbokam ma duggu ci mo ne sama kilifa ñew na damay wacc tok ci suuf vraiment cieur gënu ko reuy donc ma ngi koy ñaanal yalla yalla nako yalla yok yalla yalla guddal fanam yalla yalla yok maqamam yok cieuru dinem yok martabam vraiment bamu bok ci lepp lu ñuy bëgg ci diine diko bëgg ci aduna diko bëgg ci rew yalla yalla ko boole ci ñi ëppale amin gannaaw lolu nak sant stand ay kaddu ngeerum rek la ñu ngi gëreum wa mboro yépp di gëreum association bi nga xamne ño taxawal sen association jital ko djel ko def ko panel vraiment mu ngi len di sante parce que man suma lumay wax tay kaddu Sidi Ndaw lay waxe donc mu ngi len di sante bu baakha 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 baakh di jital ci chat gi ay fami bopam parce que nitam bo nek ci fami te magulo fa ñu jox la ben ciir taxawu la amel nga len chat amel nga len ngeureum parce que dañu wax ne que nit loko manal manal mu manal bopam loko manalul lool la yalla bindé aduna donc nit su fekke daf la fété mak jital la jox la ciir amel nga ko duggal donc ñu ngi leen di gëreum bu baaxa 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 baax di gëreum vraiment éleveur yi nga ñeu fekk ci ñepp ñi fi nekk depuis dem ba tay ñi fi nekk depuis semaine bi bo semaine bi jeex chaque jour ñu xey ñu leen di gëreum di leen sante di gëreum président association yi fi ñeu je pense que suñu limé mën nañu juul wante xamnañ ñu xamnañ leen xamnañ li ci xol yi donc yalla na yalla taxaw leen yalla na yalla may leen ndam ci yëngu yi yalla na yalla yok élevage di gërëm également suñu jigen comme niko bour waxe sank mu jatt ko li bali fuñu jëm mu dopp ci luñu taxaw mu nekk ci luñu son mu nekk ci bok ci bureau adam bi vraiment li ci bay waram di ci def choono yu jéggi layo momit ñu koy sante di ko gërëm di ko ñaanal yalla vraiment di sante mbokk éleveur yi yépp yi fi téw sans distinction ñi amone yéena ñëwit té am contrainte bu leen tax ñëwuñu ñu ngi leen di sante leen gërëm di leen ñaanal yalla di ñaan yalla yalla def jamm ci réew mi yalla def sutu yalla yok teranga yi yalla sam ñëpp di barkal ci rasul sallam parce que loolu lañ doon wax ci gaddu di jéggal ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah photo aw sangui tebbi ni dem keur sidi sang
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk éleveur yi ni nek sénégal yépp ma ngi leen nuyu di leen ziarah diko jaarale su sunu élevage tv man la Saliou Ndiaye président des éleveurs de Mboro et environ di am mbékté di dalal sen sunu élevage tv fi ci Mboro ñuy organiser sunu première édition muy foire bo xamné ñing ko amalone du 19 au 26 lañ ko amélone fi ci Mboro muy foire bo xamni sunu première édition la ñu génn légui ni ci cérémonie officielle bo xamni c'était cérémonie officielle de très haut niveau éleveur yi nek Sénégal yépp ñëpp daw ñëw fekk ci li donc sante yalla gërëm di sante bu baaxa wax wa association bi di sante sunu parrain Sidi Ndaw di sante wa Mboro yépp di sante monsieur le maire ak autorité yi nek Mboro yépp japp ci bis bi bam taru donc ñi ngi sante bu baaxa baax yeenit nga xamni yeena jël sunu bat lawale ko ba tay ji dafa na ni sunu élevage tv tay ji mo fi waxe éleveur yi ci Sénégal yépp dinañ dégg sama bat kon sante nañ leen gërëm nañ leen fetchum lire bu nexé ndey ja japp ci mbagge ya li bu soté rek dafa fekk association bi ñi ci bok ñoko jël def ko sen yefi bop def sen dolé def ci sen katan def ci sen xaliss def ci sen xalat ñu aussi ñu don lo xamni organisation sœur yi nek ci région de Thiès ñom ñep ñu duggal sen loxo ñu am nak ay doomu mboro yo xamni ay fierté lañu ha doomu mboro yo xamni fierté lañu le parrain Sidi Ndaw ñu bolé ci yenen ñi nek ci dëkk bi yépp monsieur le maire Abdoulaye Tall bolé ci Aladji Ndiaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgu bolé ci Malick Diop parrain yoy yépp bolé ci madame Djité Adja Mbacké parrain yoy yépp mo ñu tax ba liñ songon ragaluñ ci won dara mais aussi ñu def benchmark moy lan yag nañu dem foire xamnañu foire ñu koy organiser mais yamuñu ci lool dañu dem ñi daan organiser ñu togal nok ñom waxtaan ak ñom ba tay ji suñu première édition bi defé na ni kawena suñu ndjort donc loolu fruit d'un travail collectif la fruit passion la fruit bo xamni aussi wa doomu mboro ñoo ci soobu te doomu mboro lum soobu defé na ni war nako mëna réussir donc gatcha ngalama ñi ci japp ñepp gatcha ngalama wa bureau bi yépp ten lañ ko ndax ñi ngi ko atteindre mardi ci goudi bi xari dugusé lañ ko atteindre ndax bobu aménager nañu yaakar ni fi président Macky Sall mëna fay wacc xari dugusi ñu xey mag ñi dekk ci dekk bi di woté nan 63 la fi ñewon ñi nan 57 ni ah président yow ak sa équipe mus ñoo gis lu melni bir mboro donc tay ji buñ togué way def cérémonie de clôture mu dégal cérémonie officielle sante yalla la moy wone ni réussir nañ ko organiser concours yi catégorie yépp am ñu def cérémonie officielle très haut niveau am maire Kayar ñew tew and ak maire Mboro ñu am le parrain and ak sunu grand ñom ñep ñu ñew tew defé na ni mbékté rek la mbékté vraiment bu doon lo xamni dañ koy nat ñu mani defé na ni am nañu 20 sur 20 bañ jox ñu bonus bo xamni pour prochaine édition la lool nak dañuy interpeller on n'a pas droit à l'erreur commencer yomb na mais maintenir ko au niveau modès lool nak sas la bo xamni équipe bi ma andal ak doomi mboro yi ñom ñep lañ ci wo and ak monsieur le maire ñu japp loolu liggéey ko ba bu ëllëgé bu ñëwé mu gatchel ana bi nga xamni mom lañ def ni a pression bobu sante yalla xam nga il faut avoir challenge le défi la et nous sommes des hommes de défi ñun munta nek lañ gëmul équipe bi ma andal muy wa bureau bi wa association bi ak doomu mboro yi ma xam munta nek lañ gëmul prochaine édition bo leen ñëwé waxuma le foire élevage mais foire agriculture ngeen am ak grand tar di ngeen fekk innovation yo xamni yu doy war lay doon ndax ñi ci commencer réfléchir tay ji ci biir foire bi ñi ngi xalaat prochaine édition di xol nan lañ ko wara organiser autorité yi bari ñew duggu ci nan ah bi di ñew le bëgg nañ ñu tel ko yek ñu and ak yeen ci liggéey bi kon maintenir au niveau bobu ngay wax muy challenge di défi inshallah rabbi buñu yalla maye gudd fan ak wër yow di nga ñëwa tok fi ni ma président sen événement ren bi gatchel na sen événement bu daaw bi inshallah yalla man nako yalla ñu yalla may ñu fekke ko tal ko ba ñu yegg ci jam question bi nga laaj dama nek à l'aise pour tondu ci ya nga wax économiste planificateur de formation donc ma ko xamni dafa gëm Mamadou Dia vision Mamadou Dia dama ko gëm école bima génné Mamadou Dia moko créé en 1963 muy NEA donc Mamadou Dia approche développement communautaire doon wax ñun dañu gëm ni élevage tay ji munta dem mom donc luñu wara développer moy l'agriculture avec grand A ñu def le link entre élevage pêche
ak agriculture man tay ji may wax ak yow fumé bu jéné sama kër tour yu mako mayew mako sama tol la jëm donc pour dire que ce link bob man dama ko gëm té man mang koy dund lolou mu am solo tay ji secteur bi nga xamné am nañ ci possibilité pour créer des emplois c'est le secteur de l'agriculture avec grand A amna ay niche yi développé aujourd'hui tay bo jëlé amna ñu créer sen GIE yu ndaw pour lan accompagner éleveurs yi pour lan esthétique xari dag wéy sang xari décapé lolou déjà mi ngi créer pas mal d'entreprises pas mal de qui pau bi mi ngi fi lenen li boucherie bi mi ngi fi donc élevage buñ ko bolé ak agriculture warna mëna régler lu bari té li mëna absorber amul benen métier bu ko mëna absorber tay ji ci bergerie ngay gis lu mat 4 ba 5 personnes difa liggéey difa dan sen doolé nga jël tol gis 1 hectare lu mat 5 personnes difa liggéey di dan sen doolé lolou amul benen bu ko mëna créer et ça c'est de l'auto emploi légui nak ñi interpeller nguur gi mu wara jappelé dynamique yoy jeune fi ñek ñu war leena fekk fofu jappelé len ba nga xamni dootu ñu soxla dem Dakar dootu ñu soxla dem fenen moy lan suñu terroir yi ñu fexé ba lan mu am lepp lu am Dakar ba un jeune qui s'élève tay bu démé Dakar du fa bëgg fanan parce que fim dëkk amna fa commodité yépp amna service sociaux de base yépp amna internet lepp lu mu soxla amna ko fa dina dem dañ xamni liñ doon outil Dakar dootu ñuko indi fi donc gëm nañu élevage aujourd'hui bu lekkolo ak agriculture lekkolo ak pêche don na niche bo xamni don na vecteur développement bo xamni mëna régler lu bari ci question emploi bi nga xamni c'est crucial ñepp mënu ñoo liggéey ci bureau ñepp mënu ñoo liggéey ci yenn secteur yi mais ñepp mëna ñoo liggéey ci agriculture ndax gis nañ ñi liggéey ci bureau yi sax tay ji bo xolé ñi ngi préparer sen retraite pour déllu ci mbay mi yalla na suuf sedd ci kawam al makhdum dan nako wax neena buñ délo ci toli rek lepp leer te bam mi wax toli waxul won mbay kessé mbay cham ak nap la doon wax muy agroforesterie aussi donc luñu gëm la te luñuy dox la te luñuy wax la fuñ ko xamné suñu baat jotté def dañ ko fa yeggalé ni link bobu buñ ko défé mën nañu régler suñu question liée à la sécurité alimentaire liée à la souveraineté alimentaire liée aussi à l'autosuffisance en riz lool lepp ak autosuffisance en viande lool amna fi ndax capital génétique bank fi xalé yu am xam am nañ fi tol amna fi souf amna fi ndox amna fi jant amna fi lan mo fi dess volonté politique nañu politique yi gëna di jappalé pour lolu wara mëna nek jere jeuf ma ngi leen sante di leen gërëm di nan yalla na leen ya sam yeena xam fi ngeen tek seen bëtt yalla nak suñu borom defal mu doon jappandal gu yomb ci yeen di leen sante di leen gërëm nan leen nak ba prochaine édition inshallah assalamu alaykum kay man la Massamba ndaw frère ou grand frère Sidi ndaw quoi nek mboro quoi man ma fito au niveau de mboro quoi man Sidi dafa nek un nit ko xamne vraiment day dimbali ñep inshallah ñi ngui koy remercier nak vraiment bu baax ci foire bi ak développement bi nga xamne mom la def ci dekk bi ñu ñaanal ko tamit yeen ñi nga xamne yeena déplacer wu ñew ba fi tamit ñi leen di remercier bu baax baax quoi li ngeen def mom vraiment rafet na content nañ ci quoi ñi nga xamne ñon ño nek ak mom waaw vraiment ñepp content nañ ci acte bi ak ni mu rafeté bu baax inshallah quoi di remercier ñepp Sidi mom vraiment comme ni la ko ni ko yéré mom changer wul a baage ba legui ni ko yoré changer wul man mako yor ba xey dem Italie bayiko fi mu géré affaire yi changer wul bi affaire yi démé ba avancer tamit daf na ma bay li ngay def nga ñew mom mo gën bima ñewé tamit vraiment nopal na ma ci lepp auto bu mu mësa dawal moy gëna jox ma xarit lu am mo ci problème bo xamné ak mom suma soxla ben affaire suma da nan ma grand suma ko wut téléphone dina ma grand yow lan la grand lan nga soxla mu yone mu ñew dem bi mi dem foire ba fi la auto la déplacer ñew mu ma dem and ak mom ñu dem kon koko dañ koy ñaanal te mën nañu wax ci mom lu bari lo xamne du jeex la dañ koy ju yar xam ko bu baax te musso changer te kep ku mu nekkal def na len ni bopam te yene na ñep lu baax kon mom nit ku mel non dañ koy ñaanal bu baax wa ma denk ko l'islam julité respecter mag ñi ak kilifa yi lim tank bi fi mu tek tankam fofu la kum ko teggi ku meuna dimbali nako dimbali tam ci lu bax lepp lu muy def tamit nako def ngir yalla bul ko def ngir ken defal ngir yalla ko wara jox tamit jox ko aduna amul solo li ngay gis yep da ngay xey mu jeex kon lolou lañ koy denk bu bax fim tek tankam fofu la mu gëna gorgol bu bax yalla jappale ko fu foire bi wa premier edition bi tamit vraiment ki na ci bu bax wa ndax foire bi mboro ak tollul won fi su deme bañ tollo day wax ay waxi xar kon Sidi motax ndax man chaque weekend su ñewé éleveur yaangi fi ci kër gi
ki ñew ñi expliquer kon mom foire bi ne ba toll ba fi ak Salif Ndiaye mom participer ñu bax chaque jour ñew fi kon foire bi su tollo fi ak xari mom motax wa ñu ñaanal ko bu baax comme foire bi ni chaque année muy am édition yenen édition quoi muy am bu baax participer nañ ko bu baax nak ndax do wax ñaari boy ñat tam na la sidi xarmi sid la ko jëlé kon loolu mom vraiment image bu rafet la quoi man ma ngi nit bokku ba won and mom moma duggal neena ma da ngay tay da ngay ñew fi ni a partir de lundi dina commencer def ay box fi ci ticket bi wa wa nek éleveur quoi mën nga rappeler tout ça Massamba Massamba ndaw wa la grand frère Sidi Massamba ndaw wa inshallah ok ñi ngi jaajeufal ñep yow tamit ñi ngi leen di jaajeufal bu baax inshallah mom vraiment affaire yi mom sa wa quoi content nañ bis bi daf may ñor parce que sidi sidi man la man tamit sidi la parce que si suñu wayjur la wayjuram ak samay wayjur ñom ñoo daan and demb yalla daf sidi di and ak sama mag man may and ak rakam kër gi duma fi gej ba programme yépp biko yalla dafé ñu paréné ko ba légui kër gi duma fi joggé ci organisation bi ci waxtaan bi ci lepp ba frère ami ak magam bi sen mag di mas Samba Ndaw ba barki dem rek ñi ngi tok di ci waxtaan dila wax né sidi ñu dañ koy titéro wax dëgg fa yalla dañ koy titéro parce que lepp lu muy def muy teranga muy lu bax fi la koy tambalé ci kër bayam bi la koy tambalé dugg ci koñ bi yaatal ko ci quartier bi doora genn motax man damay sawar ci di wax ci sidi ak OFT am ak disponibilité am ba kep ko xamantene wax nañ la turam da ngay ñëmé dem sétu ko mom moy ko xamantene do nan est ce que suma démé dina me recevoir wal dédé sidi amul sens interdit lén ko ñor muy fulla ak fayda ak nango liggéey fonk sa wayjur nak moy li nga xamantene mom la gëna bëgg kep ko fonk sa wayjur xamna ni ki kon dina nango liggéey sétlu bi lima daan sétlu moy mom ci farata rek la daan duggu dal ci farata rek lo xamantene farata la dal mom mom mi ngi ci deug la nak di nga nek jeune di def affaire jeune mais niko lon lo xamne da ci sobu lol mais li farata tok nek ci ginnaw magam fu ko yam yoni mu dem yoyo dal la ko xame mom dedet mom ta tamit effacer wul tamit nak parce que tamit day and ak ñep waaw fu ay morom di dajé dana fa dajé bu heure jang joté dana jang mais dafa téla nek responsable té responsable moy lan téla xamné nit amul lu wayjuram ñaan yalla tamit yalla diko may toujours lu may jappalé ay wayjuram ci doolé ci am ak ci katan yalla tamit sutural nako ba may nako ko motax lim li ngay gis ni ci mom ni jikko ji bam nekké xalé la ba tay té karal be yar bi ni bam nekké xalé la ba légui li mok baba mel bu sobe yalla parce que moy lima la wax rek yalla day bind yalla ak nimuy bindé nitam mom yalla da ko bind ni ci famille bi tamit gakar ma sha Allah bo xolé ba xol kenn nangu sax di bëgg fess ab ciel dal lañuy mayé tay jëf dal mo upp wax ji ma sha Allah suñu la wax ci mu lay jëf jërëjëf assalamu alaykum wa am bu di sant yalla di gën sidina muhammad sang sant sama ñaari waji di sant wa mboro bu ko wuy ci ci tuddé bu ko tuddé foar kep ku ci téwon sant na la ku ci téwul sant na la jërëm na la ku fi ñew yalla yalla may lu fenn guddu and ak wër ak guddu fal ak mbolim julit yépp sama dom ak sama dom morom yépp di ñew nak ci sama njabot ñom ñep ñi mo nga xamne ño bokku nday ak bay ak ñi ñu bokal bay seen famille yépp ma ngi sant ñepp ñom def nañ lu rafet tax su leen neexon diñ ko tuddé ñew du mom rek mo dëkk mbor ñu nekk yu bari na comme suñ ko seppé ne mom lañ ko tuddé contenté la ak mbékté
tay sant yalla rek sidina di sant nak sama ndax ñom biñu bokk nday dañu and def and riro wuñ ci dara ndax tay ñun ñepp ñew kenn ku nekk fa nga wara japp ñu japp man dal contenté la am ak sant di ñaanal ñepp jamm jappal mo ba am nak diiro ndax mom tay mom mo ayle mo xewle nak di diko ñaanal gudd fan ku and ak wër ak mbokam ak xaritama kep fi indi rek gudd fan ku and ak wër mu ta passé lolu ndax li kuñ ko defal dal ah wax deug desselatuñ la dara dañ ko fi def nak ay at yu bari te yalla may ñu tan ak fekke yalla may ñu jindé leen ba sa kanam ak kanam ndax mëno sepp ne diiw nangam nangam wante sidi mom ah di yalla mu ngoy ñaanal yalla ko ñaanal yalla respecté na ya wajurum du kep ku nga xamne fété nga ko mak joxna la ciéram bu dé rak la joxna la ciéram ay magam joxna len ciéram ay rakam joxnañ la ay ciéram ay dëkkam joxnañ ciir kon na yalla na yalla guddal fan may wër la ak gudd fan gu and ak wër papa am gett la amon bi mi dem gett la amon bis bu set mu nga ci xar ya xar gi li mu def daf ko doon du mum daf ko faraat dafa fekk ay papa am ay rak papa am ak ay magi papa am di nek jam gën ñom ñepp ci na gett xar nga amon so bo bu xé ya nga ci say xar ba kérok ba mu faato ci ay xaram lañ koy toftal diko toftal ba danaka ci la gett gayam kon li yaakaarane mom bi question bëgg bëgg daf ko doon inshallah lolu mom amna ndax nit manu kenn rek manu dara adina and ak nimu andal dafa rafet ndax bo yëkëté sa bop ne faaléwuma kenn sa loxo ne faaléwuma kenn yëkëtil benen bi ne kenn faaléwuma kon yalla bi ko ñu and di liggé ci élévage doon ben di contenté ndax bo gisé tay mbolo mi ñu fi contenté gi mu am mu ñu mako wax sax ndax li moy nit ta man lool la ko sant ndax lu nit munti mel nit nga rek mu ta passé lu dul nit andal ak ñinga xamné mom la yalla bolé yalla yalla guddal seen fax yeul seen seen bayilé seen jabot ñun yalla gungaleen ba sa kanam ak kanam contente la am tay man wax dugg yalla ndax kaf gi ak ré ji non la di jall tanra rek bu jaar di jall ya nga dégg yalla nañ tok nak bay magat ba diko sabal waaw yalla baxna yalla nako yalla yombal lolou yalla nako yalla yombal ci katanam ak dara joni Muhammad sallallahu alaihi wasallam lolou rek lañ ci amone luñu wax waaw xarew waaw ki na jang bi mu jangé dem na ni jangal ko transitaire bi mu démé ba jang ma orienté ko yobbu ko ci ess ndax seen papa dafa gawa ga dafa téla gañu presque ñom sax xamé wu ñu ñaar ñi ci ma ño xawa xamé tout seen papa ak mom ndax seen papa fato mi ñu ko xol sax da nga def na ñom la deeng nga ko bëggoon na njabotam bëggoon na ay doom wante yalla dafa gattalon fanam ndax dafa febaroon ndax bo mom tayba la doon liggéey machallah wa ñi nga xamné exploiter tayba ci la bokkon yalla def ko tension moko dab tension bi at mu jot mu daanel ko ba mu ñettel bi mu ko daanel ci lako yob na dafa forcer comme ni car bi dem mu jog di liggéey manako yaagi dem ndax ñun ñatt lañ woon man ñettel la woon amna fekk na fa aaw fekk fa ñaare ma ñettel bi manako yaaw tension bi nga la daan bi nga na atay mu daan mu na baye dem jox ma sama ciabi auto comme car bi dem bi mu ubbe auto ba da dem bi mu yegg ci machine yu magge da do liggéey fim doon yé del ko tension bi daane ñu yobbu principal principal xam nga bobu lañ daan entrer bu fa entrer ci bu mujju bi moko yobbu bobu mu ci juroom fukki atam papa mi gañ ci juroom fukki atam la gañ nit ko dal la sidi so nga gis waaw waaw mom nit ko dal la ci xalé la non la waaw non la melone dafa ma sa am fu lay bopam da fay dal boy waxat momit day xol la xam yow li ngay wax lam la ba xam waaw nit ko dal la nak deug yalla dal na mom waaw tayit amna fulle amna ñak fa yeb kenn du ko ci duggal dedet mom bo amé fulle ngeen and su fekkene gis ci yow fulle man na rocé ko ndank dem tok fe japp bokkum lool mom xamna ko ci mom daana ay yari fi taxam may diko door nan ko bay bal fu dañ ngeen jabb di ma yaay bay ma la wax ba damay dem fay dama yar ay pitax fu pitax nek kay bu demé mu indi ko lool mom yag na ko bëgg wax deug yalla man ndax bam seen famé dama amone place marché suma xeyé dem wuti jaay su ñëwé bu jaayul ñew tok jaayal ma su demut école ñew jaayal ma mo ñom ñep
ñom ñep nak la la wax ndax man awma doom jigen gor la buñ xey dañu seddo liggey bi buñu jangé ñi jang ñi dem ci li liggey ñi defat li wax deug yalla am di len ñaanal rek guddu fa waaw lolu mom amna mo lolu la ko yar ndax man fi nga may gis ni wax deug ni mom la man xawma ay wax lo xamne du yoon wala ñu nak samay wax non non lepp lu may ci deug lay andé nit sudu deug duma ci and ak yow deselal ma dara de dara deseluma ko deug yalla lepp luma beug sama njabot lolou lañu beug ci man beug ñu ma xit bu lepp dal lo xamne defal na du beug vaju beug nako rek defal na mako waaw waaw lolou mo kontan na mo kontan torop yalla kontan.